Rabbal ibadi wa la yamutu. Rabbal ibadi wa la yamutu. Rabbal ibadi wa la yamutu. La yanbaqi siwa un ya karimu. Moy malikul mulki da moy wabu. Tout ku ñuy digal ki le garu. Mo ñu amalon ci ko barem di soul te buñu fi jele ëlëk du laajte kon bismillah tay lay sobu manding fa way kat ya awon ba jotten maya ko fa lay jema ngir bëgg way barama fa ñepp xam ko moy donay rasul ci barama ñe ahmad ñu farlul ta delo qatir te jema wax minde fi kuy sawaja ma wax ko ci wolof ngir gaay nampul yaram dereere ay mbiram xam kuy barama dongom yepp ma ngi len di jale khutbu ba dem na tey barama si yalla ñu tanalon khalilullahi ta def ko muy imamul awliya yi yaram ba dem na mo rawon ci diine ken ma la gis kamam ne len ma gongo deglul ma wax la fam rawe ma sam ga ken mas la gis kamam ne len ma gongo deglul ma wax la fam rawe ma sam ga nga dal de xam ko moy donay rasul ci parama nes dal de xam ko moy donay rasul ci parama ba yow malalastu la rawe kuy ma sam mo nge ko wax balle gannaaw rasulullah ñu dal di koy solal mantop imana ñu tapal ko rangal ko garati khutbu garok la bay ñe situ kul awliya yi ru yep nan ko balle khalilullah nelen balle khalilullah rasulullah yar ko patelal ko nandal ko mbotam xam xamu ilaya ñu dal di koy hebal mu jallalahu la misla wa billahi ma ko wolu leram go xoti jall pey jabarot pala amé jalal ba kun pal ngay waja ñu jël ndampi gëne le jox barama kep ko am nga neel du mo la xajal leram go xoti jall pey malakut pala maté fa moti min ka masta manke mo donu taha moy baram basira ku ñepp xamoon la min ko mastayiru leeram nga xoti jàll ijaabul maarifa looloo waral kum yar nga nekkab aari bam fa bawoo la daal di jëm si naasoot ñu dénk ko duñ maam ja abdullahi muy góor gu mag ku ñepp xam ci diine moo boole maandu ak jëfoo shariha mu gàddu leer ga